حتى تستكمل رزقها بين بكن دفاتو لودو لكن ورسك كون لي ني وخ رك توكي لو يوك ورسك داكو داجال كون سيرين بي نيما ميغي نياخا طالب ييب دي ليبر مبوك جوريتام ييب اك مبوك ريم ñu xamné yoon wi ñu jëm kat du aw yoon xamnañ na nak jamono xadna naqarina waye loolu tam nañ xamné suñu borom moko wacc ci aduna ndax du rew mi kep aduna sepp mo mel non fañ jëm muy rew tuwa yoy jëm ñu gëna jaax la ñep ndax ñom aduna moy seen diine liñu kom kom moy seen lepp ñun nak ño leen gëné wala ñun la suñu borom défé tawfiq ñu gëm yalla xamnañ gëm nañ leneen xamné dogalu yalla amna ñom ku ci jaax la da ngay xaru ñun nak loolu suñu ci ab julit dafa wara mu ñu ta xamné suñu borom mi ko tek natu bi mo xam la tax mu tek ko waxtu ko jaaxlé mu jaax doon télé fagu nak mën ta ñak ci dundu doomu adama waye nañ xamné yalla ñu bind ci doomu adama nit ki du faatu mu ko te jottu ci loolu tañ xamné itam nak ñi dëkk ci biir réew mi nañ xamné am réew ñokoy défar moy ñi dëkk ci biir réew kenn du joggé bitu réew ñëw di leen défar seen réew kon ñi nga xamné ño tollu ci fofu yi nañ xamné li wara jitu moy jëma fexé ñun togé ci biir réew mi sét ñu mëna fexé ba dund ci biir réew mi ku wara dem ba xane war nga genn wala fa la sa wërsak dem fa la wërsak nek boy dem nga démé ci anam gu leer go xamné du bokk li ndax gal yi ñu jaar dem du doom adam wara dugg ngir tukki rawat na ci fu sore non kon loolu ku ko def itam xaru la talista bëgg ko xaru ndax xaru kat dis na kenn yeenu ko sa mbokum julit ndax ku ci faatu sawara nga dem ndax ku ray sa bop ta tay ko sawara nga dem kon wala tulqu bi aydikum ila tahlukat kon loolu dara jitu ko ci lu mel non kon serigne bi neena mi ngi ci ñaaxa talib yeb ñu xamne aduna jafena jamono jafena waye nak suñu borom miko andi shay ja'alallahu ba'da usri yusra kon serigne touba khutba bimu defon 1921 biñu woté jumaa touba ji bokkone ci lam ci waxam lepp lo xane soxlaati ngeen ko wala lo xane mun leen ko ñak rawati na lu melni neegu yalla bi na ngeen ci def sen kem ci la katam la ngeen man ak la ngeen mënut lu ngeen ci mënu ngeen dem la xassayu wuti ko ci anam gu sel kon loolu ab sart la ni ta fo ci sen carton yam ngeen to xaar fa seydjan lu leex baade mo ci ñu so kon aduna du masse rek naqari waye du masse rek di neex fa innama al usri yusra innama al usri yusra aduna non lako suñu bu bindé fa yawman tara usran wa yawman tara yusra kon nañ rafa ndortu ta xamne bekor fu ma sa amé natagé ci top né ko cheikh abdou rahman bakay waxon néna néwon na ñi ñaan lool natagé waye natagé yu ma sa gis ak bekor ci top waye tam bekor bu ma sa gis tam natagé ci top kon na ñepp seenum xédal ta xam sëriñ bi wërté fam ci ñaan ak jubanti nit ñi tawjihat ak irshadat moy wërté fam mi ngi leen di ñaanal waxtu ne ñepp nek ci jamm waye tam mi ngi leen di soñaan nak ngeen gëna gorgolu ci xamne kat la ngeen di def muy bëgg téré seen wajur la ngeen di def ngir bëgg téré seen jëm la ngeen def ngir bëgg lu ngeen jox adé limi bax bax lepp nak la ci jitu moy sammu su jëm ndax doomu adama suñu borom dako téral bo wax ci alcorane wala khad karna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin man khalaqna tafdila kon nekam suñu borom dako wormal téral ko nak wurté fexé ba yanu lo xamné mo ko tek bokkum té lo lepp kat dëgg la jom baxna wa jom kat limi bax bax da nga bu féké ab julli nga da nga wara jital l'islam ak lim diiné nga teunku ci ta xamné cheikh mahmoud mustapha mbake da na wax né aduna kèn du ko yano bop am xel lañ ko yano képp ko gis moy aduna sonu ko nak da yano aduna ci bopum am xel lañ ñëw aduna yanom xel aduna moy lo jaxle moy nga xamne li luy jall lay do ndax nonu suñu borom bindi aduna ndax lene ci mu fasirone isa dañuy wax ne yalla bimu binde asmanu suf bimu ko binde xamne doomu adam ñoko sekk
ci safa samawat li ko def kullu lip day jangal do ndank ndank la wara nek motax nitam bu juddo bay am dir bu gat du manal bu xam dara du mana wax du mana dox du mana jef du mana lek du mana nal lu wessu lako suñu borom wërsege ci wajjo sa sa su xey rek di gëna mag di yok kon lo lepp suñu borom di ci jangal doomu adama ngir mu war def ndank ndank ak wara ak wara wara ak wara dal kon serigne bi neena mi ngi jale ñepp ñu ci ñak seen bakkan na amna ben dekk bo xamne kat luma ñaar fukki ni faat nañ fa te ñepp talibé suñu tuwale kon lo dis na mbokk mbokk julitam yu mbokk reew yi tam te yaakaaru suñu tuwa ta bokku ci itam ku ci faatule ma ngay and yow nakari diko bokku yow di sante ñepp di gërëm ñepp di ñaanal ñepp itam yalla def jamm ci reew mi indi fi ak dal dal gi mu tambule ko ci xel yi akoli والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salut.